asalaamaaleykum suñu mbokk client yu baax yi te rafet te dañoo ñëwoon wan leen benn nataal bu ndaw mooy lan naka ngay def pour yokk sa quantité wala wàññi ko wala déet parce que nag léegi application bi dafa am code léegi loolu yëpp balaa nga koy mën a def liñ lay njëkka laaj mooy lan nga changer sa code booy changer sa code nag nan ngay def dangay ñëw ci bouton bi nga ñëw paramètre soo bësee paramètre di nga gis fuñ la bindal changer son code nga bës code initial bi mu ngi nekk 40 ñu xool ñu ni la nga def ci le nouveau code maanaam code bu bees bi nga valider léegi ñu ni la code bi enregistré nañ ko léegi nañ dem yokk suñu quantité ñu xool léegi pour loolu dañuy ñëw fii référence ñu ñëw ci aubergine amère léegi fii su ma ko bësee ñu ni ma lan augmenter la quantité léegi ma def sama code veuillez remplir les champs merci léegi yow yaay xool contexte bu la neex nga bind ko ci su ma amee perte ma def perte def sama quantité ma bindaat sama quantité valider ko mu ngi noonu li ma enregistré lépp mu ngi nii ba beneen yoon incha